jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokk yi xayti taamu di leerloo suñuy actualité daw si leen gaaw ma xibaar leen l'opposition gu bees ba ñu tabb nag ñu fas yéene jàmbaarloo ko Jomaay ak Sonko ñu mel ni Sonko mooy Jomaay Jomaay ñooy Sonko ñoom ñooñee am nañ ay alliés yu mag a mag Bougane Gueye Dany Khalifa Sall ak xale yi di woowee yàgg baax di Pape Djibril Fall Anta Babacar Ngom ñoom ñooñee ñoo daal di boole seeni doole daal di nag créer benn parti boo xam ne ko tuddee Alliance pour la transparence des élections ATEL ñoom ñooñee nag daal di fas yéene taxaw temb nag daal di jàkkaarloo nguur gi fi nekk ci élection législative ya ñuy fas yéene jëm te ñuy xam ne yéene ñoo yem foofee benn yoon ndax ATEL boobee ne fas yéene nañ ko yaatal ba ñu bari daal di ci bokk ñu am allié yu mag a mag ngir mën a jàmbaarloog nguur gi fi nekk ay fan rek daal di des ngir ñu yegg ci élection législative bu 17 novembre 2024 Alliance pour la République APR nekk nag ci position bu délicate lool nag nga xam ne dafa mel ni daal ñoom dañ leen a gaañ daal nguur gi fi nekk nag ci njiital Bassirou Diomaye Faye ginnaaw nag ba ñu créé benn onde de choc ba nga xam ne moo di tas gi ñu tas Assemblée nationale mu mel ni nag décision boobee nekkul loo xamante ni que arrangé nañ parti wu Macky Sall boobee mu mel ni nag deewu parti ga daal jamono ji daal ñu ngi koy lam-laamee mel ni soreetul de waaye lu ci mënti am dinañ ko topp xam fu wànne di mujjee ki bëtam élection législative yooyee keneen koo xamante ni que ñi ngi lam-laamee dina bokkam déet mooy meeru Dakar di Barthélémy Dias moom Barthélémy Dias ginnaaw ba nga xamante ni que élection yi passé ma nga nekkoon nag coalition Yewwi Askan Wi doon fa yëy yàbbi ba sax ñu bëggoon koo tabb comme njiital pencum ndawi réew ma moom meemee di Barthélémy Dias mu mel ni nag jamono ji ñu ngi lam-laamee ndax dina bokkam déet ci élection yi war a ñëw ba sax ñi wax naan benn mauvaise nouvelle daal dina dal ci kawam ndax moom moomee di Barthélémy Dias Cour suprême daal dina nag confirmer verdict bi nga xam ne cour d'appel bu Dakar condamné woon na ko moom moomee di Barthélémy Dias ñaari atu kaso yoo xamante ni que war na cee tëdd 6 mois ferme ba tax ab laaj daal di samp élection yu 17 novembre 2024 yooyee lan moo war a nekk destin wu maire Dakar boobee di Barthélémy Dias mi nga xamante ni que condamnation ko condamné woon ci deewu Ndiaga Diouf daal dinañ ko confirmer ndax dina bokkam déet ña nga cay sampub laaj di xaar daal fan la mbir moomee di mujjee ñu xuus ci leneen jéye bu métti ba xewee dem ba ci guddi foofee ca Ceeskaay ci rond-point Mbour 1 muy nag benn xale bu góor boo xamante ni benn camion moo ko daal di faat ci benn accident nag bu métti mu nekk nag benn apprenti mécanicien boo xam ne ndeysaan ay su heure boobu jotee rek buy ñibbi këram day daal di stop rek benn oto boo xam ni moo koy mën a yóbbaale ca noonee la ko benn camion rombee di dawam moom moomee nag mu daal di profito ngir yéeg ci oto boobee waaye nag la yàlla def mooy que ni daf daal di wadd laataa muy xalaat sax ci la ko oto daal di jéggee yëg ca kawam mu daal di koy ñàkk bakkanam mu nekk mbir mu metti lool koor ba nag daal dinañ ko yóbbu ci morgue bu hôpital régional bu Thiès bu ñu sukkandikoo ci Thiès Info chauffeur camion ba moom moo dem ba police daal di fa yóbbu boppam mu nekk mbir mu metti lool te doy waar ñu koy ñaanal yàlla mu yërëm ko taxaaree ko àjjana ñu xuus ñaab jàll jëm ca Sinapeur mi nga xam ne mu ngay wuyoo ci turu Jérôme Bandiaky moom Jérôme Bandiaky ginnaaw ba ko dig daal di tegee woon loxo dem nag ñu amaloon benn perquisition foofee ca këram ga nekkee ca Saly ci département wu Mbour bañ fa yeggee nag l'enquêteur ya daal dinañ fa fekk benn arme automatique boo xamante ne calibre ba nga toll ci 22 boo xamante ne amul benn autorisation moom ma ñu daal di teg loxo daal dina xamle ni itam mësul am autorisation ngir daal di yor arme boobee weesoo loolee benn pistolet alarme itam daal dinañ ko fekk ci kër googee ak benn sac boo xam ne ma nga am 1 million ci suñuy koppar te bañ ko laajee nag ana fan la koppar gu takku googee daal di jóge moom Bandiaky muy xamle ne dafa ñaq daal di koy liggéey ci ab benn société boo xamante ne moom moo ko tijji xaalis boobee da koo liggéey mu lew ko dong nag ba tey moom Snapper ba ka l'enquêteur yi daal di laajtee ndax dafa bokk ci ab parti politique déet la mu tontu moo di parti bu ki fi
fi nekkoon président di Macky Sall ci APR foofee la daal di bokk te moom moomee ma ngay xam ne ni bokkul benn yoon ci benn syndicat sa daj dëpp ga nag question bi nga xamante ne ñu baal ñoo ngi ko doon xaar di ko lam-laamee ngir ñu laaj ko muy nag deewup Fulbert Sambou ak Didier Badji waaye bañ ko laajee moom Jérôme Bandiaky dafa xamle ne moom daal xamu ci takku ci laalu ci ni ko ñëpp gisee te yëgee ko noonu la ko gisee maanaam ci réseaux sociaux yi la ko gis te fa la ko yëgee ginnaaw bañ ko dégloo ba noppi nag taxul ñu bàyyi ko benn yoon mu dellu këram ña ngi ko bàyyi nag en garde à vue ca commissariat bu Plateau nga xam ni fa la war a fanaanaat ñu daal di jàll ci leneen président de la république Bassirou Diomaye Faye ginnaaw nag ba mu amalee woon visite Kaolack Tivaouane ak Touba daal di fa annoncé woon na dina tabb njiit loo xam ne dina taxaw ngir daal di jokkale seen diggante ñoom ak kilifa diine yeeg waa kër kilifa diine yi moom Bassirou Diomaye Faye mel ni na nag daal dina appliquer loolee ndax nag ci conseil des ministres bi ñu amaloon mercredi 18 septembre tabboon na nag kookee nga xam ne moom moo di Jim Dramé di ko chargé lépp lu jëm ci wàllu affaire religieuse ak ñu daal di insérer yi nga xam ne ñoom ñoo am ay diplôme ci langue arabe moom moomee mi ñu dénk mbir moomee di Jim Dramé tey jii nag daal dina def nag ko defee foofee ca rajo Futur Média ca noonee nag muy xamle nag bi nga xamante ne ni que daal dina ko taxawal ngir mën caa jaar ngir liggéey ci mbir moomee ñu ko dénk ba tey suñu sukkandikoo ci ay kàddam muy xam ne dina def kéem kàttanam ngir daal di nag liggéey bu baax a baax ngir kilifa diine yo ak kër kilifa diine yo duñu manqué dara waaye itam ngir di waxtaan di am cohésion di am ci diggante kër kilifa diine yeeg taalibe yi buñ sukkandikoo ba tey ci ay kàddoom muy xam ne dina liggéey ci fidélité te bu ko ci ñëpp jàppale dina def liggéey bu mucc ay te équipe am nag dinañu liggéey bu baax a baax ngir garder li nga xamante ne que Sénégal moom lañ leen bàkkee muy nag juboo nekk benn ñëpp nekk ci jàmm ñu am vivre ensemble ba mucc ay loolee buñ ko defee dinañu am jàmm am stabilité ci diggante taalibe yeeg kër kilifa diine yeeg Sénégal jàmm daal di fi sax président de la république nag ginnaaw nag ba nga xamante ni que demoon na foofee ca Njaasaan doon fa nag fàttali mbir moomee nga xam ne diggoon na ko jeunes yi xamaloon ne leen dina moom kéem kàttanam dina ko def ci lu jëm ci liggéey ngir diine ji waaye itam liggéey ngir kilifa diine yi nga xam ne Sénégal teg nañ leen fu sori duñu manqué dara te dinañ nekk ci jàmm te dinañ yëg bu baax a baax nguuram googee koy fàttali itam ci discours ba mu amaloon ci kanamu xalif général Yassane Gueye Dany njiital gëm sa bopp mi nga xam ne jamono ji mooy lëmbe réseaux sociaux yi bu baax a baax ginnaaw nag point de presse bi nga xam ne amaloon na ko di ci dal président wak gouvernement wak moom Bougane Gueye Dany bari di ko tontu ba sax Ngagne Demba Touré daa di koy yekk lu mel ni keteme ba tax mu naan ko yow Bougane Gueye Dany dinañ jug ci yow ndax ginnaaw xaalis bi nga xamante ni que amoon nga ko fi te moom moomee di Bougane Gueye Dany maître Ngagne Demba Touré di ko xamal ne ko jamono ji yorul lu bari waaye mi ngi continuer di teg boppam homme d'affaires bu mag a mag bi nga xamante ni que nekkoon na ko fi ay jamono te sax alal gu bari googee nga xamante ni que tëddoon na ci moom Bougane Gueye Dany dina ci indi ay leeral te ci ay fan yu néew dinañu indi nag information yu leer nañ ni midi ci xaalis bu takko bi nga xamante ni Bougane Gueye Dany yoroon na ko te bu l'information yooyu génnee ngalawaay daal di koy fesal ba ñëpp daal di ci jot moom daal maître Ngagne Demba Touré lépp lu Bougane yàqoon gouvernement bu bees bi daal moom Ngagne Demba Touré daal dina ko fayul ci ay wax yu dal yi nga xamante ni que daal dina ko teg ci ndoddam mbokk yi xayti li lañ leen indi doon tey ci seen actualité bés bi li gën a fees di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm jërë ngeen jëf